rafetal mbir yi xam ni tikeloo bi xam ni Nabou Dash yàgg na koo teral dëgg la yàgg na koo jox dëgg la moom kay nee na ko parce que Nabou Dash démb dem na ba naan ko yow fi nga toogee nga ne yow xamoo sumbulu mu ne ko yow man tey boo ma yàkkee mënumaa métti mu ne ko parce que yow mosoo maa jox man maa lay jox mu ne ko te yow man tey bu ma la xamee yàlla ak sumbulu la dëgg la mu ne ko te yow ticket law bi bu fekkente ne dangaa bëgg a wax faa nga dem faye ji télé yi ak site internet yi mun na ko te man fayuma télé fayuma site mu ne ko man fii laay toog def sama live ba mu saf àdduna ñëw wuy si ma mu ne ko comme yow man soxloo ma siiw yow yaa soxla siiw daanaka daal yàq na ko daal lu toll ni xamee laaye boo bëggee dégg dëgg xëy na lim ko yekk tamit xëy na tamit ñoom ñoo ko xamante te it mën na ko koo def waxuma nag ni moo ko def mën na ko koo def waaye tamit nit moom du waxal nit lu mu ko deful dëgg la waaye tamit yàgg na koo teral moom Tické na xam ne diw yàgg na koo teral voilà yàgg na koo teral defal na ko teraanga dëgg la te it nu mu mënoon a mel daf ko war a bàyyi ni mu mel jàppee ko comme boppam rek bañ koo comme li mu wax di da ko tooge xaritam la waaw mais tamit gis nga am na daraja yooyu tey lay àndandoo léegi est-ce que amati na yaay mais daay am tey jii ni man tey su ma yàlla dénkoon teraanga bu bari damay amay xarit yu bees tàq dëgg la yoo xam ne duma xam nu ñu ñëwee ci man man nag su ma goree dee damay fàtte ñi nga xam ne ñoom laa doon àndal dëgg la bari na fi mais nag bu nu demee tuuti da ngay xam yow ñii say xarit képp ku lay koo xamante ni noppe na laa wax dëgg rek du sa xarit dëgg la ki lay jay nag da lay jay rek waaw mais mi ngi lay jay mais saa boo ko rombee boo demee mu lay toogee dëgg la waaw parce que da lay jay naan la yaa def lii yaa mën lii mais xaalis bee tax ak teraanga ji mais bu teraanga bi jeexoon tey mu wan la jikkoom ba pare toog di la toogee mais ki nga xam ne boo amee xaalis mu ànd ak yow boo ñàkkee mu ànd ak yow boo defee du dëgg mu wax la ko kooku kuy jàpp na jàpp ñi mel noonu waaw dëgg la laay dañuy dem ànd ak face to face bi nga xamante ne démb amoon na diggante Boy Niang 2 ak Balla Gaye 2 laay na mu nekk face to face bu tàng jër bu métti parce que Boy Niang dem na ba naan Balla Gaye 2 ne ko 1 minute laa la may boo ñëwulee ma def la loo xam waaw parce que waaw xam nga dama see bëgg a yegg rek waaye daal Boy Niang daal moo nee na ko 1 minute laa la may boo ñëw ma daal yow daal laayee boo bëggee dégg dëggantaay njaay face to face bu démb bi Boy Niang tëkku na Balla Gaye 2 tëkk na ko banaan Balla Gaye comme dam maa minimiser mu ne ko wante bu bës baax da nga xam ne lépp dëgg la parce que nee na ko li ma def Sa Thiès lu ko raw la laa lay def waaw léegi ñu gis na beneen Boy Niang waa léegi Boy Niang bu gëm boppam lañ gis waa léegi tey dama lay jox exemple Balla Gaye 2 bi muy bëreeg ñeneen ñi avant muy bëreeg Boy Niang lan la leen doon wax ay 1 minute laa lay may 30 secondes mais moom 30 secondes ay 1 minute la leen di may dem na ba ci Yékini ne ko temps bu gàtt laay may boo ñëwul ma ñëw te boobu Yékini moo téye bagage yi mais te loolu la ko Boy Niang répété waat léegi Boy Niang ñëw waxoo ko kon moom na xam ni lim doon wax ñee lan ko wax rek bu mu ko metti xam ni bëre moo demee noonu day toll foo xam ne li nga doon wax nit ñi loolu lan lay wax waaw te ñoom ñaar ñu ngi doon waxante ci ginnaaw parce que ñu ngi doon waxante mais Boy Niang daa am fu mu bëgg a egg dëgg la moo tax muy ñëw di sóoru Balla Gaye di ko wax yu rëy yi ni mu ko ñemee ñii la Balla Gaye ñemee woon Yékini ñeneen ak ñeneen voilà ak ñeneen te da leen di daan léegi nag waaw léegi nag ku daan Balla Gaye 2 mi daan Tyson daan Yékini daan ay ñoom Baboy daan ay ñoom Modou Lo ñaari yoon waaw léegi nag bu xale bu ndaw ñëwee wallaahi ni ko li nga doon wax ñee dama la koy wax na xam ni bëre la rek na xam ne sport la bu mu ko metti parce que noonu la doon wax supporters yi kontaan ñëpp kontaan loolu la doon wax Boy Niang tamit ñoo tamit dafa am tamit lu mel ni loolu tamit démb waaw Boy Niang dafa nekk ci yoon te tey boo nekkee ci yoon di bëre tey Boy Niang daan na rakku Balla Gaye Sa Thiès waaw combat di leen di dem lamb ji di dem ba noté ñoom ñaar kon Boy Niang mi ngi prouvé mi ngi wane boppam léegi nag Balla Gaye 2 li mu doon wax ñi moom lañ ko wax rek na xam ne sport la rek tey bii bu daanee Boy Niang dina toogaat ci télé yi wax bu ko Boy Niang daanee dinañ toogaat ci télé yi wax te tamit dinañ defaat face to face jàkkaarloo parce que ci contrat yi la bokk tonton père papa garçon nag mais garçon moom yàgg naa tëgg lamb yu neex. mais bu démb bi. Sorano parce que gis nañ tamit face to face ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès Reug Reug. waaye mu mel ni démb foofu. maanaam xanaa xamoo Sa Thiès ak Reug Reug moo dàq combat boobu moo dàq Balla Gaye 2 Boy Niang. Sa Thiès Reug Reug. lamb gënu koo neex Marley 2 Sok. lamb gënu koo neex. Franc ak
Forza. lamb gënu koo neex. dëgg maanaam Papa Garçon li mu tëgg nii parce que nii la gars yi faaw ñuy tëggante seen biir. dëgg la boole ci tamit lamb yi nga xam ne ay mbër yu ndaw leen fay leen. waaw parce que mbër yi. ñoom xale yaa ngi fi mën a bëre mën a bëre. gis nga mbër yi. dañ leen di fay. mais ñoom it dañuy wëlbatiku di fayaat waa CNG. dëgg la te pourtant CNG la ñuy dem di jëlee seen xaalis. mais ñoom dañuy wëlbatiku di fayaat waa CNG xam nga lu tax dañ leen di fayaat. parce que ku ci def loo war a def dañ lay dagg. dëgg la dañ lay dagg santage dagg la. buñ la daggee xaalis boobu CNG la jëm. kon waa CNG promoteur bi mi ngi fay mbëri mais mbëri ñu ngi fay waa CNG. dëgg la gis nga waa CNG bu mbëri bëreewul. ñoom du ñu am. ñoom li ñuy am ci mbëri lay jóge lu ci bëri. parce que dinañ dagg ay assurance ay def ay licence dagg ay permis yëpp dañ ko def ci biir làmb ji. biir CNG. mais tamit teewul mbëri tamit dañuy joxewaat waa CNG parce que dagg yi nee ni dagg. waaw mais nag Balla Gaye 2 Boy Niang. làmb du ko dàq. waaye Reug ak Sa Thiès. loolu mi ngi mel ni nga jël ñaari feer bëgg koo lem. bëgg leen a lem noonu nii ñaari feer parce que boo xoolee Reug daa pare Sa Thiès daa pare mais Marley 2 ak Sokh lamb tamit du ko gën a neex Pikine Guédiawaye la. Franc Parcelles Fass. dër bi la daal dër bi la maanaam ay dër bi la seen combat bi yëpp ay dër bi la. Père Gasson moom li mu tëgg nii. xaw ma ko xelal mais. waaye dootu ko defati. non waxuma la. mel ni bii ko parce que laay ñi mu boole la. waaw ñi mu boole la seeni dayoo xam nga ci biir làmb nga jël ñooñu ku si nekk nga boole ko en fait néew ma dootu la amati de waaye du yomb. xoolal ku tëggati genre combat bi wax la benn affaire. Marley 2. ak Sokh mën nanoo feesal arène nationale Marley 2 ak Sokh kese. mën nanoo feesal stade bi te Balla Gaye 2 ñëwagul Boy Niang ñëwagul. Sa Thiès ñëwagul Reug Reug ñëwul. maanaam lamb yooyu noonu bu ci nekk garçon daf ko waroon def semaine bi chaque jour ak bii am. bu nekk ak jouram la. mais bu nekk ak jouram la waaw bu nekk ak jouram la. daf ko séparé. voilà léegi nag man damaa bëggoon mu def ko ci benn semaine. nga xam ni dañ koy jël feet combat ji dañuy seetaani rek mais Marley 2 ak Sokh loolu rek feesal na stade. dëgg la parce que Marley mi dëkk Guédiawaye. ki dëkk te Pikine Guédiawaye ak Pikine benn la. benn bi la. xoolal Boy Niang Balla Gaye mi ngi dëkk Pikine te Guédiawaye la Balla Gaye dëkk benn la. maanaam foofu noonu lamb yooyu noonu ku tardé doo am place. dëgg la de man moom ci kàttanu yàlla ak mbaa xam. waaye du 5 di wootee fële rek. maanaam boo xefee est-ce que du ma fa dem yóbbu mer gàddu. moo ci fële bi la bu fekkee bëgg nga am place ju baax surtout bu Marley 2 bi di ñaanal Marley 2 nag ñoo bokk koñ ndax chaque jour ñooy nekk di ko ñaanal yàlla na daan Sokh jël boo xam ne te lim ko wax noonu yow kay yaa ngi soogee wax kaa bi kay non man Marley mooy sama mbër Marley 2 maa ngi koy ñaanal jàmm te ci jouru lamb jaa dina xam ne ñun artistes yi fa nekk diñu gën a gore Marley 2 ku oyof la mbër mu